Allahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp di dikk rek ci loo xam ne ay kàddu yu ndigal la yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. ndigal lii mu nu jox ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy bisub xasida dafa bëgg mu gën a leer ci bokki taalibe yi ndax yéene ji ak xir gi xam na ko ci kenn ku ci ne te loolu lépp ndigalal sëñ Tuubaa bu dikkee fa mu leen di toll rek moo ko waral waaye mu bëgg nag indi ci ay leeral yuy tax lépp gën a yéwén ndax Cheikh Abdou Khadr Mbàkke mu baax ma daan na wax ne ndigalal sëñ Tuubaa laajul tafrit laajul ifraat waruñ caa dolli dara waruñ caa itam woyofal lenn bis bi nag sëriñ bi dafa taamul boppam wax ne ñi nga xam ne seenub liggéey dafa jëmoon ci xasida ci di ko durus ak di ko jàng njàngum yëkkati moo xam kuréel la wala njàngum rajas mu sell loolu la bëggoon ñooñu ñu tànn leen ñu daje taxawe bis bi waaye taalibe yi ni ñu koy déggee dafa mel ni moom dégg na mu mel ni àggale nañ ko foo xamante ne bëgg na fàttaliwaat ñëpp ñu xam ne nañu déggaat ndigal li te sàmmonteeg moom te xam ne barke bi ak njëriñ li ak tawféex yi nekk ci bis bi fu waay nekk dina la fa fekk waaye liggéey boo koy deflu da ngay seet ña ko war a def rek nga defloo leen ko ndax tolluwaayu jamono tëdd na noo xamante ne ñii mu woo muy ëhlu xasida te loolu moo tax ba ma woowee di ma sant ndigal li kam ma yabal ci moom ku ne xam na ko ci xasida ndax wax na ma ne sëñ Xamsatu Mbàkke mii de lu waay di def ci xasida moom nga koy jàppale loolu nag dafay loo xamante ne cër bu mu am ci biir toolub sëñ Tuubaa mboolem njabootu sëñ Tuubaa nangul ko di ko ñaanal taxawaay boobu gën a yàgg moom nag ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey boobu nosu nañu ñooñu tamit soo ci dollee kuréelu xasida yi nga xam ne daara Hizbu Tarxiya ci biir réew mi yëpp boo xoolee kuréelu xasida yi fi ne ak ñi nga xam ne dañoo bànqaasoo ci Hizbu Tarxiya def ay kuréel yoo xam ne ñu ngay liggéey seenub liggéey te di ko sellal soo leen boolee rek lim bi ñu soxla ci kuréel yu ko war a dundal ci jumaa jeeg lu ko wër lépp dina mat kon nag loolu nañu bàyyi ndigal loolu ñooñu mu mel ni ab xare la boo xamante ne ñooñu buñ ca teewee teewaale nañ ca murit yëpp loolu nag la sëriñ bi bëgg ñëpp xam ko te xam ne kër sëñ Tuubaa yi nekk ci biir réew mi bu fenn des yëg na ne ñëpp seen xel a ngi fi waaye foofee seen xolit mi ngi fi waaye foofee ñu ne nañ ko fa dundal te yam foofee di tàmbalee Ndakaaru ba ci réew mi fu ci ne ba ci Ziguinchor ña fa nekk te am yi amoon yéene ñëw te bokkut ak ñii ñu jot a wax nañu teewlu foofu def ko fa incha allahu njëriñ ñi nga xam ne dina soqi ko ci bis bii ak teewlu gii ñu seq suñu digganteeg sëriñ bi la muy jur ñëpp koy bokk te kenn na du leen ci ëppale loolu bëggoon nañu xam ko muy fii muy bitim réew fu fi kër sëñ Tuubaa nekk rek nañ ko doxalee noonu la ca toppaat nag mooy ñu bàyyi xel tolluwaay jamono ak li nga xam ne ay mesures barrières la loolu muy li ñu digle nañ ko sàmm te xam ne kër docteur moom buñ nee nañu takk masque nañu yor gel loolu dafay loo xam ne lu sa pësteef rëy ak lu sa tolluwaay kawe it na nga bàyyi xel ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi takk masque kon nun nañ sàmmonteeg loolu dana doy sëkk li ci des it mooy bis bi li ci war sëriñ bi la mu jëfoon rek doyoon na lépp lu ca war la mu ca def doyoon na ca lam ñu jox loo xam ne dinañ mën a teral ñay jàng di ko yëkkati ak ñay durus waaye sëñ Xamsatu itam moom jëf na ci jëf joo xam ne soo ko booleeg nun dong yi nga xam ne bi ñu sëñ bi joxee ndigal mën nañu nabee ba jëf ci loolee boo ko xoolee rek defar na lépp ci li nga xam ne moom la ñuy tëwoo kon loolu mooy ndigal li biir Touba itam waxuñu waa Touba ñu ñëw dajaloo ci penc mi ndax penc mu jël ci Touba rek sëriñ bi nee na nañ ko dundalee foofu ñane foofu it ñu yam foofu ci kilifteefu ña fa ne di njabootu sëñ Tuubaa goo xam ne ñoo sëriñ bi ñoo bokk bëgg ñoo sëriñ bi ñoo bokk yëg-yëg ñoo sëriñ bi ñoo bokk li ñuy sàmm ak di ko taxaw lii daal mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon ñëpp xam ko te it xam ne lépp li ci ëpp njëriñ mooy teewlu gi rek ndax damaa mës a dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu tedd mi wax ne alxuraan day waxane wu ñu tëj saa boo ko ñëwee bëgg ko ubbi daf la naan la yamassahu illal mutahharun ku laabul duma laal mu ne nga dem daal di laab ñëw bëgg ko laal mu ne laay mosoo ila mu taxaroon nga xam ne kon laabu xol a tax muy wax
nee na laa bu xol nag bu xasee am dootu la wax loolu dafa la naan la fa iza qara'ta al-qur'ana fasta'is billahi min ash-shaytani rajim boo ne a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim mbuutum alquran daal di ñëw loo bëgg rek fi saasi boo ko fasee daal di koy am loolu it atte boobu moo am ci xaside yi dañu war a laab ci xol dañoo war a teewlu dañoo war a ànd ak yar dañoo war a ànd ak teggin sëñ Moustapha moom sëñ Mahamadan dina ci jottali ay kàddu yoo xam ne nun taalibe yëpp bu ñu sàmmonteeg loolu li sëriñ bi bëgg ci nun dina ko am ci nun te loolu rek moo ñu tax a jóg àdduna ak alaxira wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu na sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ni ko sëriñ Yuusu waxee rek leer na nañ mooy kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci Seex Muhammadul Muntaqa mu waxee ko ni mu ko bëggee sëriñ Yuusu jottali ko kon li am solo mooy ñu xam ne murit moom ndigal rek mooy wàllam bu déggee ndigal jëfe gi rek moo ci war a topp sama kàddu nag mooy kàddu sëriñ Xamsatu ndax moom kenn la ci murit yi te it ndigalu sëñ bi rek lay diglu moom lay jëfe te it amut ak bëgg amut ak bañ amut xalaat amut lan lu dul bëggu sëñ bi ak ndigalu sëñ bi kon bu sëñ Yuusu jottalee ndigalu sëñ bi rek moom tàbbi na ci biir ak ñëpp kon nañu xam ne ndigal li mooy sëriñ bi jàngum xasiida la woote ak jàngkati xasiida yi kon daal bis ba li ci am solo mooy buñ ci yeggee teewlu gu mat sëkk ak dal ba sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni ndax ni mu ko bëggee bu ko ne amee loolu njariñul àdduna la ak mboolem ñi ne ci biir àdduna ñëpp ndax sëriñ bi am li mu bëgg loolu dana saafara lépp muy tawat ji ñuy wax ak nawet bi ak yeneen ak yeneen ba sëriñ bi xalaatee rek loola maanaam lay faj loola lépp day mel ne ma nga jug jëm ca fexe loolu la fajoo kon moom ñun li ñu ci war mooy nan fexe ba sëriñ bi am li mu bëgg rek kon daal loolu moo doon kàddu yi ñu ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. assamu wal basaru wal kalaamu ahsatuhu ihsaan bihi yulaamu li qaadirin xayri muridin aalim muxjila kulli di ibain zalim ilayhi xayyun wa samiun wa basir saaqa hadabahu wa ma lahu nafsir nafa laxiina mutakallimun ila xayri jihaati duna raddin zaila inna shayatin alwara qad yaisu minni bi ismati wa kullun abusu saaltu man amara bisujudi kawni sajidan lahu bijudi wa sayatini aljinni wa taradahum ila gayri dhati wa ila gayri maxtira li hatta adkhula aljannata allati wa'ida almuttaqun amin ya rabbal alamin ila alkitabi wal hadisi sarafa qalbi wa qalbi bil wajhi